mali ah mali wala xolam dibuna ma tourna dede ma ngi joge djibi bam fekke ben koor ngay deglu ngay djema djengu sax wor ko musa man dama febar ban febar jani si gogolu nga wor deug la mu corona bi metna way da djuroom yalla ñu wone wala xaw metna ah sama xawu metti dama ay dimbali tuddu da yalla tax xam nga man lan la ma wax andak mom da haka wax deug wala ngay day wax gis na jabaram yi mu la romba la sol ciol gabon ga xamantene faaka na ta rek wessuna fo acca lag le tamulen yag deeng de wa bu len yag de Musa Musa fusal dimbal ma la la ngay def damay pouf dimbal eh eh waré waré ya mama sama yo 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 na dimbal ko yalla la do do jamour ci dée ci man ko do gel massa massa corgé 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 la mos corgé Musa, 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 wa, mbaro, mbaro, kor solo nak la nekkon ci keurum lam, ndako solo lay do, lu leer nak la len do. Ramadanun karim, wa anta mat'a 'ala al-iftar, idha wajadta bayta